أنت نور العيون أنت الأمان أنت روح القلوب نبيا إمام أنت نور العيون أنت الأمان واو أنت روح القلوب نبيا. salaamaaleykum mbokki àddina bi tey nag dañu am lu rëy lu am solo ci ñun ndax tey waa Kabir TV ñoo ñëw kan yabal leen muy Kabir Sène benn yabal leen ci kër maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ñu leen jël leen burdu bi yëpp 10 jours yëpp jël leen ko loolu nag bu ko Kabir defee loolu ku ko dégg di nga xam ni war na koo def ndax bi mu nekkee Sénégal fii di tagg yonent bi groupam bi mu yoroon di tagg yonent bi groupe sopp Dabakh la ko tuddee woon fa tabaarakallaa tey nag ñuy doog a ñëw jël burdu bi yëpp jël waxtaan bi yëpp ñu ànd ak nag ak mboolem ñim fi yabal ñëpp soxna Fantam gi nii ak soxna Assou Gueye ca Thiès yabal Modou fa tabaarakallaa ñu ñëw pour fas yéene jël nag burdu bi yëpp incha allahu taala kon soxna Fanta loo bëgg a xam. mbokku téléspectateur mbokku Kabir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte bu baax a baax Kabir TV teewaat fii nga xamante ne ñoo ngi nii ci zawiya de Mame Abdou Aziz Dabakh ma taxaw ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Mbaye ci nga xamante ne tey la ñetteelu buntu li nga xamante ne mooy burdu ndax ku xam ne bu ñu wootee burdu rek Abdoulaye Mbaye yaakaar naa ne mooy gàmmo li nga xamante ne mooy mawludu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey Abdoulaye Mbaye ma am loo xamante ne maa ngi la koy laaj yaakaar naa ne lii Mame Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu moo sos li nga xamante ne fii nii nga xamante ne mooy Gueule Tapée burdu yow nag yaa fi nekkal waa kër Seydi Hadji Malick yi Abdoulaye Mbaye mu bëggoon rek nga leeral li nga xamante ne mooy teewaay gi fii nii ku ne xam na ni fu waay mën a dem tey si jumaa yi ñu ngi def li nga xamante ne mooy burdu Mouhamed Kabir Sène yebal ñu ñëw teewee li nga xamante ne mooy burdu Abdoulaye Mbaye. waaw alhamdulilah soxna Fanta xanaa nekk fi rek di taalibe ndax loolu la fi la ma fekk maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bi muy commencé lii ca néegu biiram la ko commencé woon fa tabaarakallah même bu masaana dem Tiwaawan sax mi ngi laajte ndax waa Dakar njax burdu nañ ci pom bi ñu ko daan def ci mbaar mi ba yàlla def ñu tabax jàkka ji di ko def ñu ñaanal nag suñu sëriñ Hadj Malick Sy Maodo ci taxawaayam lu way juru bàyyi rek yokk na ko yaatal na ko sëriñ Maam Ousmane mi ngi ci biir ñu koy ñaanal wér waaye Hadj Malick Sy Maodo lépp lu way juru bàyyi woon yokk na ko yaatal na ko ku daan ñëw ci kër gi xam ni kër gi ci mbaar mi rek la yemoon kon buñ ci dollee zawiya kon nga xam ni loolu nag Hadj Malick Sy Maodo la noonu la ñuy gërëme xalifa bi nag Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal liggéeyu maam Seydil Hadji Malick bii mu nekk yàlla na ko yàlla yeggale ci jàmm soxna Fanta noonu rek lay demee tey lañu burdu tey lañ am 3 jours ñetti fan tey lañ ko am kon suba lañ jëm ci ñeenteelu buntu bi di ñaan yàlla nañ ko teewe ba keroog ñuy matal fukk bi ñun ñëpp ñu àndandoo dem Tiwaawan fekk ji tëju burdu bi parce que bu ñu demee ba mu des ñaar nag dañuy jàng ñaari bunt yi ñun ñëpp ñu àndandoo dem Tiwaawan dem fekk ji tëju bunt bi tëju burdu bi fa tabaarakallaahu loolu nag gàmmoo ku ne xam na niñ ko daan defee li fi jaaroon moo tax ñaari at kenn gàmmoowul waaye ku gis ni ko Sénégal defee ni ko àddina bi defee nga xam ni gàmmu ren ñëpp a ngi koy waajal. waaw Abdoulaye Mbaye ñu gis ne yaakaar na bi burdu tàmbalee ba léegi ndax xol yi fees xol yi tooy ndax lépp lu ko waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral ñu gis ne ñaari at yi yëpp fekk defuñu li nga xamante ne mooy gàmmo ñu gis ne ren yi ñu def gàmmo yaakaar naa ne bépp taalibe boo xar kanamu xolam rek yaakaar naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ciy fekk ndax ñëpp àndandoor bëgg li nga xamante ne
lépp ñu xamante ne ay jullit lañu ay taalibe di safoo li nga xamante ne muy Seydina Mouhamed rawatina yow mi nga xamante ne yaay suñu kilifa teewal fii ki nga xamante ne Mouhamed Kabir Sène. waaw alhamdulilah noonu nga ko waxee rek noonu rek lay demee soxna Fanta ndax it ni nit ñi duggee ci burdu bi di ko waajalee gàmmu di nga xam ni nit ñi seen xol Seydina Mouhamed rek moo ci lekk waaye ku tudd burdu tudd gàmmu sa xel dem ci maam Seydil Hadji Malick burdu du dara lu may fu ñu toll rek ñuy yëg yonent bi gàmmu du dara lu dul fu ñu toll ñuy yëg yonent bi sens boobu ku ñu ko defal maam Seydil Hadji Malick kon daal léegi ñun ñëpp nañu waajal préparer bis bu nekk Mouhamed Kabir dina ñëw fii ci pom bi jël burdu bi ñu tas ko ci àddina bi ñëpp jot ko incha allah ñu waajale ko nag dem ca gàmmu ga ni mu ko defee fii ci pom bi am na équipe boo xam ne ña nga Tiwaawan ña nga Tiwaawan di ko def mooy soxna Fatou Gueye soxna Fatou Gueye ma nga Tiwaawan sëñ Babacar ma nga Tiwaawan yow ñu yabal la fii ak Modou kon nag alhamdulilah Kabir jërëjëf ndax moom wax naa ni képp kuy tagg yonent bi rek seen bii Kabir TV bii mooy sa seen ndax moom li mu bëgg mooy ñiy tagg yonent bi ak ñiy waxtaane Sayyiduna Muhammad loolu rek moo waral Kabir def lii kon ñu ngi koy ñaanal li mu ci yéene ak lim ci bëgg yàlla na ko ci ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf soxna Abdoulaye Mbaye xam naa dañ koy tëj rek ba suba incha allahu taala di ñaan mbokku téléspectateurs yi ba tey rek ñuy jàpp li nga xamante ne mooy Kabir TV di abonné li nga xamante ne mooy Kabir TV lépp loo xamante ne ci buntu burdu rek incha allahu taala dinañ leen ko indil ci barke Seydina Mouhamed ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje ba suba incha allahu taala jërëjëf. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Abdallah maa ngi lay nuyu bu baax Mbaye di la ziar di bëgg bu baax di kontaan ci sa taxawaay ci xadara maam Cheikh Al Hadj Malick bi waaye xadara Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh bi tabaarakallahu chaîne bi ba mu yëkkati ko yàgg na ndax bu ma nee yàgg na du ma ne bu mu ubbee yàggul waaye depuis ba Kabir Sène commencé tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ci yonent bi la leer gi branché wu ci moom xëy na chaîne bay door a agsi rek waaye Kabir tabaarakallahu ba chaîne bi di dox ci moom yàgg na ndax média sénégalais yi benn bu ci ne tim nag Kabir mu tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagg yonent bi googu moo jur li nga xam ni mooy Kabir TV bi nga xam ni tabaarakallahu te Kabir mooy lu màgg tabaarakallahu te Kabir TV bi incha allahu taala dina gën a kawe dina gën a dem fu sori ndax li ko base bi li ko sos mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax leer googu mooy rogalaat ba indi leer gii di Kabir TV kon Kabir Sène ñu ngi koy ñaanal yàlla li nga xam ni moom la sóobu dugg ko ci kër maam Cheikh Al Hadj Malick radiallahu taala anhu ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla barkeel liggéey bi yal na yàlla taxaw ko ba lépp lu mu ci séntu yàlla defal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi koy nuyu di nuyu waa États-Unis yëpp waa ITFA ñu nuyu leen waa New York ñoom Babacar Ndaw tabarakallahu ñoom Mandiaye Guèye nga xam ne moo yor restaurant ba foofu ca New York lépp lu fa xew mu am ca taxawaay bu mat tabarakallahu ànd ko Kabir Sène muy doxal foofu ci ITFA te Serigne Sidi Ahmed Sy bu maam Habib kon Kabir ñu ngi koy ñaanal yàlla média bi inchaa allahu taala dina gën a màgg waaye dina gën a jëm ci kanam ci kattanu yàlla alhaaji Abdallahi Mbaye kontaan nañ jërëjëf bëgg nañ alhaaji Moustapha yàlla na yàlla fay la di nuyu sa jigéen bu baax bii nga xam ni moo nekk ci Kabir TV di fi def liggéey bu rëy tabarakallahu boo dee xool image yi ak kaddu yeeg lépp sa xol day sedd nga xam ni yiw na kaddu yi matee na ko fa tabarakallahu di soxna Fanta ñu nuyu ko bu baax ziar ko di ko wax ni ko ñu ngi koy suivre liggéeyam rafet na liggéeyam kawe na tabarakallahu ànd naag yar ànd naag discipline waaye ànd naag xorma tabarakallahu ànd naag cellite kon soxna Fanta ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la kattanal la ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Kabir TV insha allahu taala ca gàmmu Tiwaawan ci mawlud ci burdu bi nga xam ni moom lañ commencé kër Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh noonu la ñuy ànd ak yéen ba gàmmu Tiwaawan insha allahu ca ma laaj la rek ndax gis nañ ni ñaari at yi gàmmu ren gi gàmmu am yaakaar naa ne xol yi fu ko xet ku ne rek Seydina Mouhamed lañ ci fekk mu am loo xamante ne taalibe yëpp àndandoo bëgg ci li nga xamante ne mooy li am li ren gi macha allah
tabarakallahu soxna Fanta looloo waral boo demee Tiwaawan premier burdu sa xol day fees sa xel day dal waaye sa xol day sedd boo duggee ca zawiya ba la muy xat tabarakallahu koo ci laal lu mu metti du yëg ni sax laal nga ko ndax émission bi mu duggee ci burdu bi ak 2 ans yuñ toog gàmmuñu nit ñi namoon burdu tabarakallahu ci ngay xam ni kenn du sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi rek moo jara màggal yonent bi moo jara daw ba fajar yonent bi moo jara ñàkk a tëdd ci kaw lal di julle ci yonent yàlla Muhammad ba fajar kon ñàkk a gàmm googu day joué boo duggee fii que Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh fu ñu taxaw ci burdu bi day fees dell nga yëg ni nit ñi ba ci mbedd mi nga xam ne daal woon feesee noonu mais da ngay yëg ni nit ñi namoon nañ gàmmu waaye loolu lépp Sénégal seen cofeel ci yonent yàlla Muhammad la ñuy wane fii nga xam ni mooy Sénégal nga xam ni nit ñi ci sopp yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam kon gàmmu ren gi tabarakallahu insha allahu taala soxna Fanta jërëjëf ñu liggéey ma Tiwaawan kon nag incha allah ñi ngi bàyyiloo addina bi yëpp képp ku bëgg a xam fii ci kër maam Cheikh El Hadj Abdou Aziz lu xew 10 jours yëpp fii la ñuy nekk xanaa bu desee ñaari fan ñu jàng ñaari bunt yi dem Tiwaawan fekke ji tëju burdu ba kon daal képp koo xamante ni si bëgg ngaa xam li xew jàppal rek ci Kabir TV kon soxna Fanta jërëjëf ñu ngi gërëm xale yi nag ñoom Pama Ndaak xale yi ñoom ñëpp taxaw nañ élage ñoom ñëpp taxaw nañ kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla fay leen amiin yaa rabbal jërëjëf anta nuurul uyuuni anta al amaani anta